أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم ñu ngeen di nuyu yéen ñëpp gën gi nuyu di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. gannaaw ci loolu ñu sant suñu borom subhanahu wa taala di julli ci jaamam ba di sang ci kudul moom di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax jërëjëfati Sëñ Tuubaa jara am maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaan yàlla moom mi dara tawul weeru koor gi nga xam ni ñoo ngi ci woon nga xam ni mooy gën di weer rawatina ñu ni bés bi gën wala guddi gi gën sax ay junni weer junni bés mi ngi ci weer bi weer gi nga xam ni ci la alquran wàcc ñu leen ciy nuyu di ñaanal ku ne ni ko sa njëriñ ñaane lépp lu mu ñaan rek dañuy jël suñu ñaan toftal ko ci ñaanam ngir bu bosam a gën a matale suñu bos xëy na li tubaab naan je vais être bref waxtaan gi du gudd ngir li jotoon a wax ñi fi jot a jaar wax nañ lépp ngir dangay seetlu moom dafa wax ni fa kullu wirdin yuridil murida mooy bayit boobu Sëñ Tuubaa di wax ci masaali te muy wax werd yi ndax ma ngi koy wax ca bunt bi naan faslun fil wird waaye li lay jàngale ni kenn koo ci waxtaane nga ñëpp mooy aw li suma huma minal aqtab ci loolu ngay xamee ni kenn koo ci waxtaane nekk yow dajal mi ngi mel ne rek nga toogoon di waxtaane yonent yàlla Isaa yëgoo ko yonent yàlla Muhammad ngay waxtaane mi ngi mel na nga toog di waxtaane yonent yàlla Aadama yëgoo ko yonent yàlla Muhammad ngay waxtaane waaye kon nekke waxtaanee Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu ku ko yëgul yaa ngi waxtaanee Sëñ Tuubaa ngir Sëñ Tuubaa moomu nga xam ni ñun lott nanu ci xam ko ba mën ko wax sax Sëñ Tuubaa yor na wér Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu wér di ko ba am ci ngërëm ngir wax na fenn ci xaside yi ni Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu gërëm na yor na wér di Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ba am ci ngërëm ak Abul Hasan Zadali lam ca teg nag man moo ma dàqal muy keneen ku gërëmul sa problème ku Cheikh Ahmed Tidiane Chérif gërëm Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani gërëm keneen kan moo lay mere mu lay saf te booba fekk na lii jiitu ko de muy radiya anillahu wa an xayri xalqihi wa fi madhihi jawastu kaaban wa hasan boobu fekk na wax jooju jiitu muy yàlla gërëm na ma yàlla ñu ni ak kan mu ni ak ki gën ki nu bind muy yonent yàlla Muhammad ñu ni fa lay yem mu ni samay tagg man ci tagg gi may tagg yonent yàlla Muhammad ci laa jéggee kaaban ak hasan te ñooñu ñëpp nangu nañ ni ñoo fit tegoon tànk ci tagg yonent yàlla Muhammad waaye moom nee na ci tagg yi mu doon tagg yonent yàlla Muhammad ca leen jéggee kon li ngeen doon wax ni coow li ci yonent bi la waaye nekkate rawante gi foofa nga déggaat sëriñ bi mu ñëwee dafa am moom ay may ngir ku ne da ngay am may te ku am may kat sañ a bind lan la tubaab bi wax les paroles s'envolent les écritures demeurent nee na wax yi day dem bind yi des kon moom moo tax ay mbiram dafay ànd ak certitude ngir xamoon na jamono dana ñëw ñu tàmbali te da ngay xool xam ni Sëñ Tuubaa ba léegi ñiy wax ci télé yeeg keneen ak ku dul man yowmal xiyaam dana taxaw te duñ ko waxtaane ilay yaqaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini mu ni yàlla xam nga nee na kuy am yàllaa la may yàlla moo ko may yi nga xam ni mayu ko woon ña jiitu loolu ña paase la présent ñii mu jamonoon teel mayu leen ko ñu ne ko ca lay yam mu ni ña fay ñëw it du leen ko may léegi duñ wax noonu bàyyi mu dem déedéet dañuy wax may yi lan la yàlla moom lépp lu mu la may lu dul alxuraan moom booy boo xam ne naxaate képp la may yi may na ma lépp
ñun la limoo alquran mayu la dara mu ni malakani alquranu rabbul alamin wa qaadahu li al amin wal amin yàlla mooma may man alquran maa ko moom malakani alquranu tamlikan yadum alquran maa ko moom man moom gu sax yàlla mooma ko may yàlla leneen lu mu la mën a may léegi xam nga lan mooy tax yàlla nag wala mën a may alquran nag yow la kan déedéet faw mu leer yow la kan yow loo defal alquran ba yàlla mën la ko may sëriñ bi muy ñëw daf fekk alquran rappoon ngir dafa ni lil Mustafa nawaytumaa yu jaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu moom li ko fi indi du leneen dul beesal sunna si yonent yàlla Muhammad kon moom miy beesal kan la alquran ñu ni rappoon na ngir mu jaddit looloo fi rôlam bu ñëwee beesal diine te doo beesal diine di fi bàyyi alquran nee na sëriñ bi bu ñëw danaan dafa fekkoon kanfoor yi boo mokkaloon alquran da ngay dem ci tund bi ñun la diw sàngam moo fa teg tànk ci alquran ngeen dem ngeen jongante boo juumee mu woo dëkk bi yëpp ñu tëgg di la feccal naan la rëppeelu nga rëppeelu nga rëppeelu nga del bind gestu mbaa nga dëkkee nafar ah mu ni ah déedéet du nii nee na moom sëriñ bi mu ñëwee dafa fekk alquran ku ko daan mokkal da ngay dem wëri koo ko jonganteel boo juumee mu woolu dëkk bi ñuy tëgg ko fecc nan la rëppeelu nga rëppeelu nga rëppeelu nga del bind gestu mbaa nga dëkkee nafar moom mu ñëw ndax nee nañu laa ikraaha fi diin forcé jeex na ci diine te ñoo yiliful nag Serigne Saliou Mbacké nii koo joxul lekk ak naan boo ko bëggee yar yow mi yaare Serigne Saliou Mbacké nii koo dundalul joxoo ko lekk ak naan fatoo ko sa biir kër boo ko bëggee yar yow yaa réew Serigne Saliou Mbacké ni koo fatul sa biir kër joxoo ko muy lekk ak naan boo ko bëggee yar yow yaa réew yow yaa boccatiku léegi nga cëy addiye sëñ Saliou rek foo moo baax sëñ Saliou léegi moo tax mu ni boo ko bëggee yar yow yaa réew nga gis moom méthode bi mu doon utiliser mook nongay donte moo leen dundal di leen kodd waaye ak lewet Serigne Saliou daawul nangu ku dóor nongo kon waxam jooju wutewul ak jëfam ji ñu dellu ci Sëñ Tuubaa ban méthode la war a indi pour mag ñi mën leen delloosi ngir ay mag yu jàpp ni ñoom liñ ne ci loolu baax na te fekk baaxul mu ni ku ma bindal kaamil gu sell lee juróom nga ci doon am ma jox la 100 francs xanaa moo ko mën boobu fekk na moom Cheikh Anta Gaawaan ci wetam moom xàccal rek Cheikh Anta oto bu ko romb oto bu ko doublé sax mu jënd nee na day bañ Sëñ Tuubaa woo ko di kilifaam kee woo ko di kilifaam nee na mooy tubaab bi seen surga tubaab bi njëkk a yegg moom surga tubaab bi bu ko nee na du nangu kenn sa kilifa di la woo nga koy njëkk yegg moom ki fekk kilifaam woo ko moo tax oto bu baax sax bu ko romb bu ko doublé moom oto bu ko doublé la daan bañ kon mu jaar ak ñoom foofu nga ni fa lay yam mu jël xalimam alquran boo seetloo xasida yi Sëñ Tuubaa tagg yàlla lay tàmbalee bàkk ko ñëw ci digg bi ni yonent yàlla Muhammad laay waxal ci fin bi nag ni alquran dem na ba ni sifaa u jismi wa sifaa u xalbi ku mësta dem ci docteur di faj mooy Sëñ Tuubaa alquran moo ko daan faj yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kunta xablu tabibi ñu ni jaar naag foofu moom alquran yàlla ni ka malakanil quran rabbul alamin moom loo naa la léegi yàlla nag bu la mayee alquran dafa am leen loo xam ni mën na la ko may waaye pour wane ni may gi dëgg la faaw yonent bi jaar ànd ci de moo tax mu ni waxaadahu lil aminu wal amin jibril ak yonent bee ma ko indil léegi fan la jaar ak yonent bi ba yonent bi war ko mën a indil alquran
mahabbatiyal muxtaari sayidana xubbul maganiya wa ahlina wal walad yéen boroom xam-xam yi yéen a wax ni yonent bi moo ni du ngeen ma bëgg mukk bëgg bi doon dëgg ci yéen fekk gënul ma leen seen njaboot gënu ma nekk seen soxna dem ba mujj gi ni sama jëm bi bopp moom mu ni bëgg gi ma bëgg yonent bi moo dàq ci man far na ko bëgguma doom bëgguma dëkk déedéet ñun ñii taalibe yi ñu jàpp ni sëriñ bi dañu bëgg ñoo ngi nax suñu bopp de sëñ Saliou Mbacké sëñ Fallou jàpp ni sëriñ bi dañu bëgg ñoo ngi nax seen bopp sëriñ suñ tuwaa bëggul ku dul yoon ci yàlla Muhammad bëgg gee waral mu ni dam yi sama deret wa ahli ak samay njaboot wa awlaad yi ak sama doom ñu ni ko loo def mu ni jaay naa ko yoon ci yàlla Muhammad ñu yaakaar fa lay yam tàggkat yi waykat yi di way yonent bi mu ni falaa taqisu ibna abdallahi bil fudala innal kawaakiba yug fiha sinima nee na yow mii di tagg yonent yàlla Muhammad laa lay wax nga déglu mu ni la booy tagg yonent bi bu ci exempté ko booy wax nit ñu baax ñi exempté yonent bi nga ne kat moo tax mu ni xam nga ni weer bii génn gi mu génn jant gi dugg ko waral kon fu ñuy wax nga neen li sañ fa bàkk yonent bee fa sore koo xam ni koo xam ni dana dégg maa la gën kooku moom fu doo ko waxee màkk moom ndax doo ko wax ci kanam yonent bi gën moom yonent bi moom nit dana wax lu ne xanaa maa ko gën a bon ngay wax ndax bon moom amul def ko ngir da ngay dégg alxuraan ni wa innaka la ala Sëñ Tuubaa ñëw ni wa huwa akmalul wara xalqan wa xuluqan zahara wal mithlu qattu lam yura nga ni fa lay yem mu ni walam yura fii seen alxuraan dafa ni yonent bi ay jikko yu gën a tedd yu gën a kawe moo ko am Sëñ Tuubaa nga yaakaar fa lay yem mu ni kii nii wa huwa akmalul wara jikko yu gën mooy ki gën a mat ci mbindeef yi léegi nan ngay gën a matee mu ni xalqan wa xuluqan ci bind ak ci melo ci jëf zahara nee na nag wal mislu qattu lam yura ku mel na moom bët du ci tege leen mën koy looy njëkkante buñ jógee foofu mu ni aqsamtu billahi inni li nabi abadan xillun wa hibbun wa ma abaahu ya abaahu nee na giñ naa ci yàlla ni man maay xattu yonent yàlla Muhammad maay soppee man lu ma neex yonent bi lu ma naqadi ko léegi mu jaar ak foofu yonent yàlla Muhammad waaye du teyam yàlla dafa am mbindeefam yi te mission bi day continuer ndax yonent bi lan la ko yàlla wax imam wa ma arsalnaaka illa rahmatan kon faaw léegi yërmande gi ñëw moom mu ni tukki bi ni sababu xaybatiya an allaha araada an anaala min hujaaha wa an akuna shafian lil qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi nee na man sama absence ci réew mi li waraloon tubaab bi jàpp ma ci zahir tubaab yi ak a jàppoon waaye nekkee sëriñ bi ngir moom moo jàppoon tubaab bi ngir ñun suñu mucc tey nee na yonent bi yàlla moo ni ma da ngay génn liggéeyal ma yowmal xiyaam ma def la nga rambal ma xeetu yonent yàlla Muhammad génnal liggéeyal ma def la yaay jëwrunu yonent yàlla Muhammad fi daw mi diirug jamono la wax waaw day sax xam nga yenn saa yi waxtaankat yi dañuy juum waaw te ci télé laay waxee dañuy juum Sëñ Tuubaa moo tuddee boppam yonent yàlla moo tuddee boppam mindaanu yonent bi wérul waaw Sëñ Tuubaa moo tuddee boppam mindaanu yonent bi wérul raama rasulallahi min ilaahi la wax kaw nii xadimahu abdallahi yonent yàlla Muhammad moo sàkku ci yàlla xam nga ngir man ma nekk abdullahi wa xadimi rasul kon Sëñ Tuubaa lu mu ci kon jërëjëf léegi nga gisaat maa ngi woon ci tukki bi li waraloon tukki bi kon nga gis ni ki mu leer ni moo yóbbu tubaab bi ndar la bindee asiru booba demagul jox ko ëmba njaay maa bi
avant Assirou bi waaye juru maam Thierno Birahim Mbacke ndaamal daaru soxna Faat Issa Sëñ Tuubaa dafa waaye juru gi dafa ni ko dama ragal bàmmeel Sëñ Tuubaa ni ko xanaa su ma la dugalee di nga ko ñeme mu ni ko waaw te boobu demagul ci tukki bi kon xaarul ba dem ci tukki bi ñëw soog a mën a di assurer nit ni ko yow man xiyaam naa la teg ci loxo yonent Yàlla Muhammad xaarul ba dem ci tukki bi soog a ñëw mën a seexal kon faaw mu leer kon tukki bi lan la woon ngir pour xam tukki bi lan la woon da ngay xool la mu wax ni moo sabab tukki bi muy ramu xeet bi ak doon xaadim rasul nga xool léegi ba mu ñëwee lan la wax ijaal rujuu'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jami'il xalqi niiraana jami'il xalqi niiraana yàlla defal yow sama dellu fa ma jóge muy Sénégal gii muy seen aljana ñoom ñëpp te muy seen muccug safara kon moom ku ko tënk ci ay murit Baay Faal nangam da nga réer gisoo bu ko laal de. Amat Faale Sayer Njaay pour wàcce jotaay bi maam Cheikh Fall yéen laa koy may seen caay bi sama bopp laa koy may Cheikh Ibrahima moom maanaam moom dégg nga lan moo wax ca tàmbali ko ci Serigne Saliou moo tax du ma ko may dama koy may sama bopp jël sama bopp may ko léegi maam Cheikh Fall li waral nit ñi di ko dinga muy faux bi lan ñu présenté xaw ma ndax dégg ngeen maam dégg waaw faux bi lan ñu présenté ku la indil marchandise bagage yu chinois yi chinois day defar bu baax day defar bu bon waaw billaay yi faux bi lan ñu jox waaye vrai bi xam nga kan la woon ku mu fekk kër Sëñ Tuubaa maam Cheikh Fall nee noonu mooy 40e waaye foo tuddee Sëñ Tuubaa doo ci teg keneen ah xanaa du ñu lim ba 40e soog ka ci rek Sëñ Tuubaa ci la kon lan la def déggoo Cheikh Moussa ni nga Cheikh Samba Diarra Mbaye sax wax loolu Cheikh Ibrahima Fall jaraw lakk yow mii ku la sopp du lakk yowmal qiyaam kun fa lakk dalaa bañoon ci xarnu bi loolu Sëñ Tuubaa ko confirmé toog bi mu jógee ci tukki bi Iblis ñëw ni ko an sama sëriñ mun ko amee lu ma la sëriñ toog si àgg ni ko kaay ku di nga Ibrahima Fall sa cër ku di nga Ibrahima Fall sa cër maam Cheikh Ibrahima Fall léegi nga xool boo demee moom sëtam yi mu fi bàyyi yan comportement lañu yor est-ce que boo gisee ñu walla xalifa général day Baye Fall ba xam boo ko gisee ki ne ci mbedd mi yow di ngeen ni ñaan ñu ñooyam rasta sax def ko rasta def ko dama ni sëñ Cheikh Gaynde Fatma borom naas est-ce que Baye Fallam sañ sa ba rafet toog naan Baye Fall ni ma lay mel est-ce que yem naag Baye Fall bi ci mbedd mi kon bu nu àtte ñooñu ci ñii ah moom mii bu nee la sëriñu paaleen laam ni kee sëriñu paaleen laam est-ce que di nga ni ñoo boo moytuwul am na ku nekk ci mbedd mi kuy wuyoo sëriñam bi ah fexe amul Serigne Saliou bi nag sama bopp laa koy may kon ma sedd ci ku ne wallaay danga gore waaye du yow doom li kaa dadilu joori wal ma Saliou ku sopp Serigne Saliou ngay firndeel Serigne bi nee na dafa amoon lu ko moom Serigne Touba dafa amoon lu ko dese woon ci mission te mënu ko woon ndax amuloon jot Serigne Touba dundam yëpp bi mu amee 40 ans boobu mu fiy jógee à l'âge de 75 ans ci un résident surveillé la ne buñ ko yóbbu ci géej gi Jurbel gii ñu ko bàyyi woon sax dañ ko doon gàll mu ni kon moom waroon na jaxasoog ndaw ñi te amuloon jot gi kon faaw Serigne Saliou ñëw jaxasoog ndaw ñi kon mooy firndeel gi muy firndeel ni moom mooy Serigne Touba ngir be nonga tabe yi nee na Serigne Saliou daan na dugg ci daara yi naan nee leen Serigne Touba ñëw na loolu ku ko ñëwee te beneen firnde dafa amaat ni mooy Serigne Touba doomi Serigne Touba yëpp ñi ñuy wax doom ñoom ñëpp bind nañu xasida ba mu des Serigne Saliou lan moo tax ah bind na pare te Serigne Touba ba muy bind ca xaatimatul munaajaati bil xatti sama mujj déewante ak yàlla ci bind kon mënul ñëwaat dellu soit jamono di bindaat kon dafa am wax yoo xam ni
sëñ Tuubaa kon li ñuy wax naan du fi jóg moom ku ni sëñ Tuubaa du fi jóg loolu wér na moom moo ko wax ilaa siwa nafsi intihaa il mawti nahaa nafuusu kullaha bi fawti alxuraan li mu wax weddiwu ma ko waaye ba mu des sam bos ilaa siwa la wax ba mu des sam bos fi may tëjee nag mooy billaahi alladi laa ilaaha illaa huwa lu waay bëgg naka ñaan sëñ Tuubaa am na ko moom moo jël engagement am ni aataytani jamia duuna salabi wali taqudu su la waxta talabi léegi sëriñ bi jamia moom dara génn na ci léegi ñu ni yàlla may na ma lépp xam nga yàlla mën na la may nga am lépp mu toog ba si yàgg nanguwaat ka nit am na ba tay ñàkk ka waaye la la wax duuna salabi nangu ko de te du ko nangu mën nga am dara toog waxtu doo ko néeg bi di waxtaan ñëpp toog mu ni Cheikh di wéy sa xarit Mbàkke di wéy sa xarit di wéy sa xarit ni man sëñ Jibril Pape Maguette mooy sama xarit du benn du ñaar te it firndeel na ci jëf muy moom mënu toog su ma génnee sax génn dem ci terrain bi moomu cuun foo ne maa ngi ci terrain bi waaw doo ñëw neen la laay def ci terrain bi te day ñëw toog da yenn saa daf may woo ni ma doyoo ma la dara wallaahi kon mënul ñàkk moo aaye tey te woote ci alxuraan lii laa xarwa mënul woote leen dul lii dañ fi jàng kaamil ay yoon ñi ko jàng ñëpp benn góor gee leen jur muy alxaaji Maguette Cuun ñi nekkoon ci kaamil gi yëpp kon mënul woon mu am nag way muy jël nga say mbokk fat di dundal ak i jàmb ba noppi toog jàpp sa ñàmb xaw ma ndax dégg nañ wax yi mu def teg na fii ñëpp toog lii wane ni moom mu ni jàmbur ak mbokk mu ni amul fii kenn koo xam ne ñëw na ci biir kër gi lu dul moom bu jàppee ni bokk gi nu bokk moo tax mu ñëw ci biir kër gi naxe mbaay ngir yàlla doo nga tax nga ñëw fi te loolu li nga firnde mooy gis nañ ñoo xam ne bokk nu dara te nekk ci biir kër gi kon di wàcce foofu kàddu gi waaleykum salaam